wan nañ ma benn golo bàllen ma ngol xaw ma nu ñu koy waxati bu taxaw tamit nee na benn nit bi nga xam ne dafa bëgg a changer réew mi dañ ko war a rey. te ngol ku la xool ngay nuróob da nga ko cere da nga xam ne yow war ngaa mën a xalaat loolu ngol boo koy xool kanam gi doo xam ba xam si ñeel bu banku ngay gis boo xoolee jëm waaye ngol comme bëtum noor kenn nuruwut nit ëpp na nit. golo ngeen baal ma ngol man moom li may faral di wax rek dafa mel ni dafa am ñoo xam ne sama borom daf maa musal ci seen visage yi nee nañ golo nit ku alku la man moom nit yi laay wër nit yi rek laay déglu moo tax am na ñoo xam ne nit yi rek laay dégg ñu tudd leen moo may boole ak ñoom daf ci am ay mbindeef yoo xam ne ignorer leen rek mooy solution bi. ngol gis naa ko mu taxaw daat ne wax loo xam ne man de sama part personnel du ma ko baal adduna du ma ko baal àllaaxira topp naa ko ba ci kanamu yàlla parce que dafa fenal waa Touba wane maanaam moom li am waxu ko waaye lim yéene Touba lay wax ci xolam parce que daf ne waa Touba bu sëñ bi bàyyiwul xel njabooti sëñ Touba yi dinañ ànd ak ay nit yooyu xam naa Sonko la ci jublu ay nit jéem a teg baatub torox la jël teg ci turu sëñ bi waaw mag daal mat naa bàyyi cim réew waaye ban mag tey ndaw yi sax dañuy xalaat dee di xalaat li ñuy bàyyi seen ginnaaw mais bon fii Sénégal la képp ku fi dee rek doon malaaka moo tax sama genre gi sañ a def ak wax lu leen neex xam naa ni su ma deewee ñu ne ndeysaan pourtant ku baax la woon yàlla na ko yàlla yërëm moo tax loo ci gis ñi waroon joxe exemple tey ñoom ñooy problème mu réew mi ñi waroon faj ñoo feebar. bëri nit ñi nga xam ne discours yu incendiaire yooyu discours yu irresponsable yooyu def nañ ko mais procureur du ci yey yàbbi kenn du ci yey yàbbi parce que Sall ngaari lam tooro buur gédé la ñu àndal tey. tonton Babacar Sall ngaari lam tooro buur gédé borom aljanaay duniyaa tey ku mu bëgg sa biir fees doo fande kooku mooy borom kun na am rek lay wax mu am mën nañoo comprendre ku ragalul yàlla ragal ko ku gëmul yàlla gëm ko loo ci gis ku fi wax waxu jàmm yàlla sax mu jur coow. bi ci des mooy mu wax ne suñu seetaanee tamit dinañ lakk barabu sëñ bi toj barabu doomam yi jaxase ko waaw daan ne loolu dafa amoon tumbuktu te daan ne jamono jii nag maanaam lépp possible na ngol def na appel appel terrorisme maanaam apologie de terrorisme def na ndax wane ne kon ay terroriste ngi fi yoo xam ne la waa Tumbuktu bëgg lañ bëgg te ñun duñ ay terroriste wane ne sëñ Touba kon xëy na moo waa Tumbuktu yam sëñ Touba ak waa Tumbuktu yemuñu Touba itam du Tumbuktu bi ci des mooy moom amul audio bu mu gis amul vidéo bu mu gis amul nit ku mu dégg mu di ko wax amul ku mu xam ku koy xalaat amul ku mu gis sax mu jàpp ci giri jumaa ji di ko jéem dara lenn la bëgg mooy yéene na xëy na sëñ Touba loolu la ko yéene mu gis lacrymogène yi rek mu daal di mujj di wax li mu yéene yenn saa yi nga dégg tubaab bi ne ndax garab buy daanu ci àll bu fa kenn nekkul ngir dégg ko dina def coow loolu mooy lan loolu mooy nopp moo tax làmmiñ fuuy gis nga bu nit ki yàkkee ay neefrem te kenn taxaw fa naan ko tooy naam wow la lii xeeñ yépp moom rek lay xeeñ daf ci am ñoo xam ne ku leen déglu yaa tooñ sa bopp ndax ci biir wax ji ngol ñi mewul a toog te ñun place de l'Obélisque moo maanaam fa marche ba amoon ak jumaa ji place de l'Obélisque ak 2STV moo gën a jege ndax 2STV place de l'Obélisque ak 2STV ñoo gën a jege ci bépp télé pourtant marche day am place de l'Obélisque du xalaat ne danañ toj 2STV te du ko toog ci antenne di ko wax ñi mewul a wax marche bi danañ coup d'état Macky Sall danañ lakk palais bi ñi mewul a wax danañ lakk ministre de l'intérieur kon xëy na yooyu la jàpp ay institutions yoo xam ne ku ko tudd àdduna tukki mais Touba moom du dara bu fa ay saxaar amee sax mën nañ caa jóge lakk jumaa ji loolu nag ngol yaa ko wax te it ñu ngi koy ñaawlu ndax dañoo tuumaal maanaam ku tey journal bu mu neexoon nga xëy daan ne waa Màkk dañoo bëgg a lakk Kaaba gi tama dana la ëppi buum loolu mu ñu wax nag man ñun barab jumaay sëñ Touba boobu mooy suñ Kaaba kon bu demee ba waa Màkk bëgg a lakk Kaaba gi kon catastrophe la ngol nag loolu la wax te wax gi mu ko wax maanaam xam na ne dañ doon mitin xam na ne Mbàkke lañ nekkoon ay problème autorisation lañ doon wax mu jële ko fa dugg ci suñ pas-pas di ñu ci xas ak di ci feeñal ay yéene yoo xam ne xalaatuñ ko mën na ma laa waatal ci yàlla kenn nit ci réew mi moo koy xalaat mooy ngol te ngol ku la xool ngay nuróob da nga ko cere da nga xam ne yow war ngaa mën a xalaat loolu ngol boo koy xool kanam gi doo xam ba xam si ñeel bu banku ngay gis boo xoolee jëm waaye ngol comme bëtum noor kenn nuruwut nit ëpp na nit xam nga ni lii dara jaru ko ci àddina man de su ma naree dund ba am ati golo boole ñaaw ak ñàkk fayda moom merci rek yàlla naa teel a génn àddina ñu xamal leen ni man mi nga xam ne tukki naa lu bari fekkee naa ay fitna yu bari gis naa réew yu mel noonu waaye gis naa nu mu mujjee gis naa ni ña àndoon ak gouvernement yi nga xam ne ñooy def yu mel noonu après bu lii yëpp jeexee dañuy wéet parce que lii du continuer il va falloir que benn jour mu jeex il va falloir que benn jour mu arrêté
ku jàpp ni soo deewee ñu suul la rek jeex na ay nelaw nga fay nekkee ba ilaa yow mi diini lu la neex defal ku dul xalaat ëllëgu àddina bu jeex bii ku dul xalaat ëllëgu àllaaxira bu wóor bii wallaay lu la neex defal mag daal mat naa bàyyi cim réew waaye nag ban mag ay waay kañ ngeen may tontuwaay. te ngol-ngol sëñ Touba dafa jàngale woon ngol-ngol. sëñ Touba dafa jàngale. billaay sëñ Touba moo wax murid yi ne leen. waaw bi njëkk mooy. waaw nee na Sonko waru fa woon a dem. sëñ Touba nag def ne yaquudu lii wala yaquudu min nii ilaa liman sixta bi isnil min nii. amul kenn koo xam ne. di nga wommatu jëm si ci man. waaw bi isnil min nii lu dul ci mu neex ma. man ci sama ndigal waxul bi isnillaahi ci sama coobare la nit di wommatoo di dikk ci man. kon ku dem Touba. du yow la neex nga dem Touba mais sëñ Touba lay neex nga dem Touba. bi ci des mooy sëñ Touba dafa waxoon goney Touba yi. wala goney murid yi ne leen. fa kullu man baadara waxta sixari ilal uda istiraaha waxtal kibar. mu ne bu ngeen juddoo. nangoo jàng te teel a nangoo jaamu yàlla. bu ngeen màggee du ngeen mel ne ngol-ngol. waaw mooy du ngeen niroog si ñël bu màggat. fa kullu man baadara waxta sixari ilal uda istiraaha waxtal kibar mu ne ci yéen ku lànk bañ a jaamu yàlla. lànk bañ a jàng ci sa ngone. boo màggee da nga mel ne ngol-ngol. waaw mooy ku lay xool du xam ba xam nit lay xool wala mala loolu mooy ngol-ngol laa ji taal ngol-ngol. ndaw Sénégal ñoo ko déggandoo gis nga nit boo joxee sa ndaw yàlla mu yoral la sa mag nga doon responsable bu neex a xool fépp foo jaar sa leer des fa di nga wute lool ak kuy toog ñu koy jaawale ak golo. benn jour dama toogoon Côte d'Ivoire benn télé bu ñuy wax RTI benn waay bu ñuy wax Pépé Paul mu ne je suis le père de l'ivoirité mu bakku ne moom mooy baayu ivoirité waaye Pépé Paul tey boo laajee sénégalais kan mooy Pépé Paul ñu ci bare dootuñu xamati kan la parce que benn parti bu tàppale la yoroon kenn xamatu ko waaye conséquence su ivoirité ba ilaa yu mi diini nit ñi dañ koy fàttali ay junniy doomi aadama la seen bakkan des. loo gis rek dafay jeex yenn saa yi nit wax ay kàddu yoo xam ne mën naa taal réew ci moo xam mu tey ko wala déet wala sax xeet wi nga xam ni seen bànneexu bakkan rek leen tax di wax xalaatuñu keppaaru bàmmeel waaye lal bu nooyee xalaatuñu li naqari yàlla waaye lu neex nit te pourtant ku xool tuuti ci ginnaaw xam ni àddina warkat la mais ñii fan nañuy xalaatee. léegi nag. waaw dégg naa ko itam mu naan. waaw. ndax ngol-ngol daa naqaree tontu dama ko wax naa ba itam xam nga nit koo xam ne. waaw léeg-léeg da nga fiy ne. léeg-léeg doo fi ne. waaw man bu ma sañoon da nga fii ne may wax ak yow waaye koo xam ne mënoo xàmmee bi mu fi nekk bi mu fi néew maanaam nii xut a waxal waaye nag dinaa risqué rek wax ak yow mën naa am jamono Alaaji Njaay it waaw waaw léeg-léeg dafi dul ne parce que tamit beneen affaire dafa am mooy gis naa ko mu ne booy yi nañ leen war a rey waaw man nag dama laa bëgg waxi mag nag laa lay wax mooy àdduna ku jur yërëm waaw àdduna ku jur yërëm waaw koo dégg mu naan nan rey gone yi rek daa jur ci gone yi looloo tax mu naan nan ko rey bi ci des it nag mooy yenn tàng xol yi ngay gis ñu bëgg ko sippi gone yi waaw maanaam fa nga mere nga mënta wax dafa am fu mu mere waaw léeg-léeg da ngay gis loo xam ne maanaam fa ngay mere nga mënta wax waaw fa nga mere ak la la naqari nga mënta wax moom nag xam na ma xam waaw xam naa te it ko mag mu dawal xelam xam li ma wax waaw waxi mag la en temps yi moo xew ci dëkk bi moo tax waaw interdit au moins de 18 ans la loolu affaire à suivre Cheikh Bara nag wax na lu am solo képp ku jur rek yërëm yenn xol yu tàng yi nag du dara lu du sori yàlla gis nga boo soree sa borom sa xol day réer di dund safara bu tar faaw nga am koo ko sip en tout cas ndaw yi daal ku ci jur yërëm képp koo dégg mu naan dañ ci war a rey daa fekk def cee jurul lu am solo ngi noonu. nee na it boobu Martin Luther King mooy wax mu ni bu jamono jaxasoo bu mel nii ñi war a wax ñu ne dañu pataaral parce que bu leen fàtte ni wax naa leen mbootaayu defkatu ñaawteef l'association de malfaiteurs bu ñu jëlee réew li ñuy def amaana ñi nga xam ne dañu choisir ne dañuy pataaral amaana ñu dugg ci ñetti camp yi nga xam ne waxoon naa leen ko ñi nga xam ne soit guerre la soit dafa am fu ñu leen téye wala lu ñu leen dig soit lenn moo ñu leen ci génnee mooy dem mais Martin Luther King nee na bu lii yëpp jeexee parce que ndëgëm dund mooy jeex mu leer leen ni jamono dina jeex. yàlla daal ak nguuram moo dul jeex. temps ci boppam maanaam waxtu day jeex. alal day jeex. dund day jeex. ku suuf gënal sa bopp nag jëlal. en tout cas képp ku jaay sa àllaaxira jëndee ko àddina na la leer ni bés a ngi ci bis yi te bés boobu du tabaski. fi may jeexalee rek mooy wax ndaw yi ñun ñooy ëllëgu réew mi. mag nag mat naa bàyyi cim réew. waaye faaw ñu xàmmee mag yu mat. à bon entendeur salut. maa ngi fàttaliku bi ñu nekkoon jeune. président Abdou Diouf moo fi nekkoon loo waxoon ay voyous yu PS utilisé woon parce que la violence bii ñuy wax tey PS moo ko commencé woon Sénégal
1951 kaño boobu ñu bëri ñu ngi koy fàttaliku ci mag ñi mi nga xam ne waa kër Lamine Gueye demoon fa ak waa kër Senghor ba nu jotee sa kaño boobu 1951 su ma sañoon ma leen crise Casamance foofu la commencé mais ma indi leen 1998 1999 dañ daan menacé bay taal ay kër jamonoy parti socialiste bii la tey donc ndëgëm jamono jooju jeex na waa kër Abdoulaye Wade yàggul dara bi ñu yoree réew mi la preuve mooy Talla Sylla mi ne woon Abdoulaye Wade mécanicien la maçon la xawma lan la ñu fekk ko fële dóor ko ba muy bëgg a dee lépp jeex na Martin Luther King nee na bu lii yëpp jeexee lorsque tout ça sera fini mu ne lu ñuy fàttaliku luy gën a metteeti dootul nekk saaga yi nga xam ne noon yi ñu ngi la koy saaga wala bundu xataal bi nga xam ne noon yaa ngi la koy bundu xataal mais bu lii yëpp jeexee mooy ñii nga xam ne nee nañ la ay soppe lañu ñii nga xam ne nee nañ ay xarit lañu pataaral bi ñu pataaraloon jamono ji nga xam ne lépp jaxasoon na nee na loolu mooy gën a metti say nit ñi la xam say nit ñi nga xam ne ñii luñ lay teg ñii luñ lay wax du dëgg ñu ne part noppi parce que nee nañu damay maandu loolu du maandu loolu tànn la ñii nga xam ne ñoo jaay doole seen jaay doole man ak Touré dama ànd ak peuple sénégalais dama ànd ak askanu Sénégal utiwuma ci dara lu dul wax dëgg te yàlla rek tax boobu moo taxoon ma créé Kéwoulo parce que Kéwoulo bëri na ba léegi ñu la naan lan mooy Kéwoulo Kéwoulo mooy àllu góor ñi Kéwoulo mooy àllu gor fa la ñuy taataan fa la ñuy former nit pour mu bëgg réewum mu défendre réewum mu wax dëgg ak la ko mën a fekk ca loola loolay Kéwoulo donc mënuñu nekk ci lu mel noonu ba pare ñu nekk ci ay buqat ñu nekk ay ragal ñu nekk ay nit ñoo xam ne bu ñu gisee lu xonk ñu noo noir na bu ñu gisee lu noir ñu ne noo weex na parce que dañu yaakaar lu ñu jox wala dañu ragal lu ñuy teg xasbunallah wa ni'mal waqil wa ni'mal mawla wa ni'mal nasir lu ñëw rek ñun ñoo xam ne suñu borom la jóge tax na su ma nee à la fin ce qui fera le plus mal ce n'est point les injures, les invectives, les attaques de l'ennemi ou de l'adversaire, mais c'est le silence de ceux qui savent.